auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waaye di leen bëgg bu wér di yëkkati kàddu yoo xam ne day kàddu ndigal yu bàyyi ko ci sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér wàcc ci suñu jëwriñ ji toog ñu feggoo ak moom muy sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Latif mu am lu mu bëgg a leeral ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi jaar ci jëmmam ji ngir mu àgg ci mbokki jullit ak mbokki taalibe yi kon ñu déglu sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Latif. maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi danañ jot li ab nuyoo bu jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Cheikh Mouhamadou Bachir muy sunu yaakaar di sunu royteef di sunu kilifa te def ak yoonu murid wépp waaye di soppeeb jullit yëpp rawatina ñu dëkk Sénégal ñëpp moo xam ñuniti jullit ay soppeem lañ sëriñ boo xam ne mi ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di leen sant bu baax a baax ndax xam na cofeel gi ñëpp am ci moom ak yéene ji ba tax na ñëpp ñu ngi waaxu di jëm si ci moom itam mu amal leen cofeel gu toll noonu cofeel goo xam ne ba sañoon ku ñëw da nga ko gis mu toog yow yaatu yow may la ci boppam lu yaatu ndax yitte ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci moom itam moom ko ci nit ñi ak yaatu rek moo ko mën a maye waaye nag da ci am loo xam ne dañuy dem ba jamono moo ko dul maye duñ ko bëgg-bëgg sëñ bii nag toll ci jamono boo xam ne liggéey bi gën a bari ci moom ndax nit ku baax lu mu gën a jege boromam gën a galfan diggam ak boromam te ku ñuy dem ba ne tuddee la sëñ Tuubaa itam noppi nga am ak yaatu jëm ci àdduna ñetteel ba nag mooy ñëpp nangu ne luñ ko bëgg-bëgg ak doomu aadama day am moo tax man ak télé nag bokk na ci li nga xam ne su borom da koo dagal ci doomu aadama sëñ bi la ku ne xam na ne lim bëggoon ak lim daan def ak ni mu ko daan defee ma de mëneetu ko ni ak lu mu ko yéene ak lu mu ko bëgg-bëgg ndax wolof yi dañuy wax ne xol du màggat waaye jëmm moom mooy màggat nit ki day dem ba ak jamono yoo xam ne yàlla moom dootu man la manoon donte xolam dana koy yéene lépp dootu ko mën ku ne xam na ne moom sax ni muy defee ni mënul yàlla ci dugg ak pastéefam bu bari ak yitteem ju kawe nekkoon li mu man sax du ko man moo tax bi loolu amee liggéey bi moom mi koy liggéey ak nun ñii ci ne ci gannaawam jàpp ci li ci jàpp seen kem kàttan da ko ci jàppale nuy seet nu muy gën a yaatoo ak nu muy gën a yombe ci moom ñu di ko yéem a tëral ndax li mu ci mënta ñàkk nit yi mënuñu ko ñàkk ci moom ñu di ko mën a am moo tax kon xam nañ ne fan yi lañ jotoon ndigalul fan yi muy dem ci nit ñi ñeenti fan la woon ci biir ay bés yi mu doonoon gaaw dibéer ak altine ak alxames ñu àggoon ci ne kon ne alxames yi dañ koy boole ci fan yi muy nekk ci biir àggale ay jaamu yàllam ak noppal yaramam tuuti mu des ñetti fan yi gaaw dibéer altine bi loolu amee xam gi mu xam ne ñëpp ñi ngi ko dëgmal si daayir yi bëgg andi seenum liggéey nit ñi cofeel yi bëgg ko seet nammi ko si ngeroog cofeel waaye nit ñi itam képp ko am soxla wala nga am jiite da ngay jàpp ne boo jàkkaaroo si mu taxam ñaanal la ci soxla sa da nga ko amee nañ ko bëggee moom itam loolu la xam ba tax ba sañoon ku fi ñëw gis ko loolu nag moo tax ñetti fan yi itam ñoom sax xam naa ne da ko bëgg waaye mënu ko waaye lu mu ko tële dana ko jéem muy gaaw dibéer altine mu waxoon ne nag kon daa bëgg bu dee bi ñu jéem ñetti fan yooyu di ko def ba décembre bi dee bu ñu fa jógee mu jëm yoonu Poroxaan ni mu ciy jëmee
daa waxoon ne kër yi boppam yi nga xam ne fu mel ne tiib këru sëñ Basiru gi nga xam ne daa bokk ci kër yi sëñ Basiru yu mag yi mënut noosooti ko waxtu ne mu dafa dem mu bëgg lu mu néew néew at mu ne mu dem fa benn yoon mur gi nga xam ne fa la ko sëñ Basiru dëkkaloon muy këram gu mag moom itam mënut fa bagande mu bëgg lu mu néew néew at mu ne mu dem fa benn yoon mu bëggoon nag boo jógee bay dem Poroxaan jaar tiib jaar mbul waaye mu ne loolu nag daa bëggoon itam bu koy def waxtaane ko bokk yi taalibe yi ñu xam ne faba barab bi xat na la fay nekk dana néew mu bëggoon bokki taalibe yi nag may ko bu nekkee tiib ñu bàyyi waa dëkk ba rek ñu siyaare ko teem bàyyi te ñu may ko ba mu jàll ba fa jógee bu demee mbul noonu itam ñu may waa dëkk ba rek bu ñu fa nuyoo la ca des ñu mu muñ ndax du fa yàgg mu jàll mu jàllee Kawlax yi naka noona Kawlax dafa doy sëkk mbooloo ci daayira yaag ca mbooloo yo ak délégation yi koy seet si yëpp ñu bàyyee ko waa Kawlax buñ jógee ba dem Poroxaan nag baaxoon na saa su àggee Poroxaan noppal fa ab ay bis wala ñaari ay bis ñu jublu ci màggal gi nag bu ñu ci jubloo ku ne xam na ne noofu lay dootu mën a am ñëpp dañuy ñëw daayira yi dañuy ñëw délégation yi di ñëw bokk yi di ñëw am di ñam yi di ñëw ñëpp di ñëw te ku jóg jëm Poroxaan itam boo sañoon bu àggee da nga ko gis ba mu xam ne moo la tax a jóg ñëw Poroxaan moo ne nag kon boobaa bu nekkee tiib ak mbul daayira yi moom nañ ko dimbale bàyyee ko waa dëkk ba ba mu jàll bu demee Kawlax it xam na ne Kawlax dana sëkk mbooloo daayira yi nag kon nañ muñ bu ñëw Poroxaan bu ñëwee Poroxaan ku ci mën a egsi Poroxaan nag boo egsi ñu boole ko ci màggal gi koo ci xam ne Poroxaan soon na ci yow nag nga néeganiku ba mu jógee Poroxaan ba dellusi nag ñu woyal liggéey bi fii ndax moom li muy wax mooy liggéey bi rek am fi bàyyi ci liggéey bi lan ne fas yéene nekk fekk noo ngi fi kon kay dañuy ñaan mu yàgg fi te wér te yàgg ci liggéey bi ñu xam ne lu ci ba mënu tayit boo liggéey bi ne dana ko mën kon la mu wax loolu mu santaane ñu defal ko ni mu ko bëggee santaane ko ni liñ ci gën a leeral itam mooy xam naa ne sëñ bi moom dégg nañ ñun ñëpp ay kàddu yum Cheikh Bass yëkkati woon yoo xam ne moo ko yónni woon ci politique bi ñu dimbale ko ci politique bi nag dimbale ko ci taxut ñu mu ne bu ko kenn nuyooti bu ko kenn siyaare si ndax sëñ bi sëñ ta wax ne boo fi kenn ñëw kon ayewul ku fi ñëw waaye ku fi ñëw di wax waxi politique lay bañ kon ñu xam ne bu ñu ñëwee itam ku fi ñëw ku ne ngir waxi bokk mi ngi la koy nangul ku fi ñëw ngir fàttali kóllëre mi ngi la koy nangul ku fi ñëw ngir sëriñ bi mi ngi la koy nangul yooyu yëpp bu fi waaye ñëwee dana la ko nangul dana ko ànd ak yow ci wàllu politique bi moom bu ñu génnee nag nu waaye bëgg a def na nga defe na te bàyyi ci muy noppal ko ci politique bi moom waaye nag jëmmi nag ne bu kenn ñëwati sax àggu ca ndax newoon na nañ ko leeral Cheikh Bass itam waxoon na nañ ko leeral ndax xam na ne moom am nañu ko bëggoon tax ma léegi déggee noonu ne Cheikh Bass li mu wax te Cheikh Bass li mu wax it dañ ko déggutoon waaye néewut bu kenn ñëw ci sëñ bi xam ne nit ñi mënuñu ñàkk a ñëw ci moom waaye nag ñëw politique loo ko wax politique wala ñëw fii ay caméra ñëw ay film yi ñëw ñu wax waxi politique wala ñu génn bi ci buntu néeg bi dafa def ay déclaration politique loolu dañ bëgg ñu dimbali nañ ci te waxoon na ne politique bi liñ ciy def nañ génn dëkk bi ñu defee ko fa te dëkk bi war may tuwaay yi ñu boole ci sàmm dëkk bi ci politique loolu wax na ko waxati ko te leer dañu ko bëggoon boole ci déclaration bi waaye li nga xam ne daal mooy li sëñ bëgg te bëgg ñu dimbali ko ci daal mooy nii mu ko nosee mooy bu demee Tiib ñu bàyyi waa Tiib bu demee Mbul ñu bàyyi waa Mbul bu demee Kawlax ñu bàyyi waa Kawlax waa gee Poroxaan ko ba xam ne bëgg ngaa ñëw mu def daayira te nga am lu la andi bisimilah koo xam ne ngaa bëgg ñëw magal siyaare ko ci magal gi ma nga fa déglu bu magal gi jeexee bu dellusee ne ci dellu jaat ci liggéey bi ku ñëw fekk ko fi mu ñaanal la nga dem ba dellusee jàmm ci ba dee na jàmm nga dellusi kon loolu la waxoon ne nañ ko wax ñëpp dégg ko ñëpp xamee ko noonu te ñu xam ne nii rek la ko bëgg a doxee nee na si weeru décembre daal mi ngi ko Tuubaa di leen fi nekk ci biir ñetti fan yooyu gaaw di weer altine lu ci waaye naa programme na ko programme bi biir ñetti fan yooyu bu fa jógee bu demee
ñu bàyyi ko bañ dégg ne àgg na Porokhane lu fay ko ñëw Porokhane moo xam ab daayira la moo xam kenn ku si yàlla nga ñëw fekk ko mu fekk la fa bu magal gi jeexee mu dellusiwaat ànd ak nit ci liggéey bi ànd ak nit ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax loolu mooy yitteem mooy wa teefam mooy yéeneem ànd ak nit ci sëñ bi ñu yendu sëñ bi fanaan ci sëñ bi sun lépp de sëñ bi nu jaax ci takk sëriñ bi nuy ñaan nag sun borom bàyyil na ko te wéral ko te yàggal ko te kattanal ko bàyyi ko xelam bàyyi ko sagom bàyyi ko lépp ba lim yéene ci lislaam ji yéene ko ci réew mi yéene ko ci dëkk bi Sëñ Tuubaa bii yéene ko ci yoon wi lépp mu def ko ni mu ko bëggee ni mu ci bëggee liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nangul na ko ñu jàppale ko àggale ko yéeneem ba ni mu ko bëggee mu def ko ni noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu bu baax a baax noo ngi loolu daal la sëñ bi waxoon jottali ko salaamaaleykum wa rahmatulah. kon mbokk julli mbokk taalibe yi ñoo ko déggandoo noonu kaddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fa loolu te may ko wér wàcc suñu jëwriñ Serigne Cheikh Mbacke mu leeral ko kon mbokk julli di mbokk taalibe yi képp koo xam ne am na loo ci bëgg lu la leer am na ay numéro yoo xam ne incha allah dina daw ci suuf numéro yooyu boo ci wootee rek incha allah lépp loo ci bëgg leerlu dees na ko leer incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo tax Serigne Bassirou Mbacké jàmbaar l'islam indi leen maktabatul maariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiya am nañu ay kaamili alquran ay téere xam-xam ay xasaayid yi Cheikh Ahmadou Bamba am nañu ay parfum yu neex a am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxla ci ay maktab man ngeen ko wutee ji ci maktabatul maariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwaar wala en couleur mën ngaa dem ci maktabatul maariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 جزاني على المولى بربي سوي الفراق